Bonjour les amis, man la seen mbokk Kako Jar tey damay wax ak sama mbokk sénégalais yi. Jamono ji doy na wax trop ñu gis ay vidéo yu circulé ci internet, couvre-feu 20h nit ñi bu ñu génnee policiers yi jàpp di dóor. Ma bëgg leen wax ni li am Sénégal xëy na moo tane parce que fii France du ñu dóoree ak ay liif waaye sa xaalis nañ ne koppet jël ko buñ la jàppee ngay génn naan da ngay dox say soxla te amuloo signé wuloo papier bu ñuy wax autorisation de circuler mën nañ la amende. Defe naa noonu la Italie defit ak waa Espagne. Moo bëggoon leen xamal ni li xew ci àdduna bi jamono ji doy na waar. Am benn jàngat bu génn bu am solo boo xamante ni waxtaan naa ci fan yi ak samay naataangoo. Fi ñu toll nii dëkk yépp ñu ngi dund crise économique bu xaw a doy waar. Italie ak Espagne ak Portugal moo ci njëkkee. Seeni ressortissants ñu fa dëkk ñoo ngi daw di ñëw France pour liggéey. ñu nekk Italie ñoo ngi góorgóorlu waaye yombul si ñoom. Donc moo bëgg leen xamal ni jamono ji ñu toll France gilets jaunes ñu doon xeex ak yooyu yëpp état bi di bëgg a yokk ati saa su nekk xaalis bi ñuy génnee bi état bi di génnee pour fay retraité yi dafa bëri. Donc ma leen di laaj dëkk bu bëri màgget yoo xamante ni lii mënatuñu liggéey amatuñu njëriñ ci société bi ndax état bi noonu lay xalaatee naka lañ leen mën a def. Bu ngeen seetloo ni corona bi li ñuy wax ci feebar bi dafa xaw a kéemaane parce que feebar boo xamante dafa mel ni dañ ko togg ba mu ñor ñu génnee man loolu mooy sama njort mais nag li ma xalaat rek laay wax. Feebar boo xamante ni li ma dégg ak li ñuy wax mooy ñi ñuy gën a faat mooy ñi màgget ak ñi amee feebar ñu seen wér-gu-yaram demeewul noonu. ñuy xamal ne société bi ci feebar yenn feebar yu métti yi boo ko jàppee Europe bii nii surtout France social bi da lay jàppale lu bëri c'est-à-dire que booy faju lu bëri doo fay et boo mënatul liggéey dañ lay fay. ñu jàpp ne aussi retraités yi ñoom dañuy liggéey cotiser jël seen retraite di fayeeku yéen ñëpp xam ngeen ni màggetu tubaab macha allah day dund lu yàgg. buggee liggéey 30 ans retraité 62 ans dund 30 ans après dem ba 90 ans ak bu tegal donc ñoom ñëpp ku ci nekk li nga cotisé loolu lañ nekkoon ne di fay daanaka un retraité en moyenne peut-être day jot lu ëpp 1000 euros ba dem ba jàpp 2000 euros mu doon loo xamante ni dafa diis ci keesu état wu France. Bu ngeen xoolee cours bi nu ma leen ko nar a wane ci vidéo bi retraité yi day gën di yokk at bu nekk waaye plan wu état bi mooy wàññi retraité yi ci àdduna si ba 2050 boo leen ko gisee retraité yi 1,8 defe naa la war a doon ci population tey ma leen di laaj feebar bi ba xam génne wuñ ko en tout cas pour wàññi màgget yi ci askan bi saqanal poche état bi jël fi ñu dëkk jox ko ay jeunes tamit ñu feebar ñu wàññi leen ci dëkk bi ndax ñëpp di fatu ñu ne bu dee France ñu ne confiné mooy maanaam des sa kër tëju doo génn boo amul soxla bu am solo doo génn France gii nii jamono jii ñu toll am na ay màgget yoo xam ne bu leen dara jotul man damay laaj est-ce que nit ñi ñëpp bu ñu tëjoo seen kër est-ce que mënuñu jël ay nit yoo xamante ni dañuy dem di wàññi màgget yi di leen faat ku ci faatu ñu ne la non corona bee ko rey say doom seddoo sa ndonn bi dëkk bi jëm kanam retraité yi wàññeeku liy génn ci keesu état bi wàññeeku équilibré seen économie laaj la rek parce que mët na gëstu parce que am na solo trop.